ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal ki benn waay la woon muy tukki bitim réew mi ngi sol benn costume bu rafet yor benn valise di ko dawal ci loxo ndeyjooram yor benn saak teg ko ci kaw mbaggam heure bi volam war a décoller nag jotagul mu ni naa jaar ci épicerie bi wut fa tuuti lu ma lekk ba heure bi jot bi mu duggee mu commandé gâteau ñu defal ko ci benn paquet bi mu ñëwee muy xool benn table boo xam ne kenn toogu ci waaye gis na ko mu ñëw ci table bi mu toog ci benn chaise saak bi mu yoroon mu teg ko ci beneen chaise bi nekk ci wetam daal di génne benn journal commencé di lire ci kanam tuuti benn waaye dugg ci épicerie bi xool place bu vide gis ni waa ji fi mu toog am na beneen chaise bu nekk ci wetam kenn toogu ci mu ñëw toog ci waaye kooku nag boo ko gisee doo ko xaw a ñeme ndax melo wi ak li mu sol ak karaw gi ni mu mel waa ji mi ngi koy xool di ko xool ba waa ji toog waaye nes tuuti rek mu wàcc ay veeram yër ko tuuti continué waat ci journalam di liir waaye li yéeme ci jataay bi mooy waa ji ko fekk si mu toog mi ngi commencé di dugal loxoom ci paquet bi mu def gâteau yi bu jëlee benn beñe mu jël benn beñe waa ji bu liiree ba ci kanam dugal loxoom génn benn gâteau lekk waa ji tamit dugal loxoom moom tamit génn beneen lekk mu jaaxle lool am lu ko metti mer bëgg a tàkk ci kawam waaye mu ni naa xaar rek ba xam dina ko defaat sa gaat ci journalam di liir waa ji dugalaat loxoom jëlaat beneen mu am lu ko metti lool jaaxle na xamul lu muy def mu ni daal ci xelam kii daal xam naa ku ñàkki teggin la ku réew la ku ñàkkum xel la naka la nit di jënd yëfam en tant que aéroport fii nga ñëw di ko bokk ak moom bi ñu lekkee ba mu des benn waa ji ko fekk si woon daal di xaaj benn bi bàyyil ko fi beneen xaaj bi daal di yóbbu beneen xaaj bi daal di jóg ndànk dem waaye ba tey waxul ak moom kenn ci ñoom waxul bi mu demee waa ji bi muy jóg nag mu gis ni saagam bi mu tegoon ci kaw chaise bi foofu la tegoon mbuusu ngatom moom mu jaaxle ci situation bi ndekete waa ji ñëwoon toog ak moom bosom la indi woon ci bosom la doon lekk li mu yaakaar ni woon waa ji da doon lekk yëfam fekk ni déedéet moom moo àndaale bosom ñoom ñaar ñoo ko bokk noonu te moom sax ci mbaaxam bi muy dem benn bi ci desoon da koo xaaj bàyyil ko fi xaaj bi mu am lu ko metti lool nag réccu lool ndekete la mu njortoon bokkul ak li am mbokk yi waa ji lii ko dal danañu dal ñun lu bari ci suñ dund léeg-léeg am ay situation yu xew ñu njort nit ki kii moo la tooñ fekk ni yow yaa ko tooñ te yëgoo ko li ñuy njort ci nit ñi nañ koy rafetal tey bañ di yàkkamti di àtte di siise nit ñi ndax léeg-léeg nga yaakaar ni nit ki daf laa yéene safaan wala lii mu def tey jublu naqaral la fekk déedéet sax yéene wala naqaral yow yaa xamul lan mooy intention bu ñu gaaw di àtte bu ñu ñaaw njort ci xew-xew yi ndax histoire boo gis am na kanam ak ginnaaw daf ñuy dal suñ diggante ak suñu soxna yi même daf ñuy dal suñ diggante ak suñu waajur yi ak suñu xarit sax yi ñuy àndal waaye daf ñuy dal sax ci suñu barabu liggéeyukaay ak ñañu fa nekkal bul gaaw mukk nga wax nit ki rek nii la mel wala lii la jublu ci li mu def te xamoo lam ci jublu ndax wolof njaay nee na bul fel gémmiñu sàmba te xamoo la muy walis ndax léeg-léeg
mën na laa yàqal lu baree bari ci lépp rek, te lépp li ko waral mooy ñaaw njort ak gaaw di àtte nit ñi. léeg-léeg nga woo nit téléphone jotoo ko rek nga ni moom dafa ma bañ a wuyu wala dafa fay téléphone am, wala sax comme suñu dund yi léeg-léeg nit ki nga envoyé ko message WhatsApp mu yeex laa tontu nga ni gis na ko te tontuwuma, commencé mer. loolu daf ñuy fàttali benn mère bu doomam feebaroon, feebar ba sonn lool, mu dem hôpital ñu bindal ko ordonnance mu xaw a seer lool nag, mu jaaxle ndax yorul benn xaalis. mu daal di woo benn rakkam téléphone ni ko diw, dama bëgg nga lijjantil ma nangam ci xaalis ndax sa jarbaat bi dafa feebar. rakk ji ni ko may ma ci kanam tuuti rek ma ñëw andi la xaalis bi. ndaw si toog dégg ko, mu essayé waat di ko woo, mu woo ko jotu ko rek, mu daal di mer nag, lu nekk mu wax ko, lu nekk mu yàq ko ni nit ñi daal ku leen wax sa soxla dañ lay xamal te duñ la fajal, nii rek la ñuy def. xoola kii rek bu ma ko woowee mi ngi nii fay téléphone am di ma bañ a wuyu, comme que mënu ko, mënumaa wax rek mënuma ko. nes tuuti rek am ko sone, mu daal di dem ubbil ko, muy moom. rakk ji ñëw daal ne ko xaw na maa yéex de, maa ngi jéggalu bu baax, waaye sama téléphone bi laa doon jaay, xam naa boo demee woowaat nga ma sax jotoo ma. ci noonu nga gis mu daal di rus ca lam doon xalaat, fekk demewul noonu. mi ngi def sacrifice bu nekk pour dimbali la, pour taxawu la ci sa soxla, waaye yàkkamti nag day waral yàqule. nañuy teey rek ci lu bari te bañ di gaaw di àtte nit ñi, tey rafetal suñu njort ci ñoom. te lépp lu la jaaxal bala ngaa jël benn décision na nga diisoo ak ña nga war a diisool, na nga waxtaan ak borom xel yu rafet yi, ndax képp kuy diisoo rek néewuma doo juum de, waaye doo gaaw a juum, ndax boo juumee xel yu bari juum. ndax reeroo amul ñàkk waxtaan a am. kon ñaari nettali yaa ngi noonu, foofu la ñu yem. jërë ngeen jëf ci topp gi ngeen ñu doon topp. ñu ngi leen di fàttali nag képp koo xam ne gan nga ci chaîne bi, abonné go nga abonné te bës cloche bi te aimé vidéo yi. lépp loo xam ne am nga ko comme xalaat mën nga ñu koo bindal ci commentaire yi, ñu ànd waxtaane ko. jërë ngeen jëf ci topp gi ngeen ñu doon topp. ba beneen yoon, jaa ngeen jëf.